bismillahi rahmani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajiimi rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci gën gi mi def Seydina Muhammad, dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. waaye di ko ñaanal bu baax mbokk yi Sëriñ Amdi Khady Fall yàlla yàggal ko te wéral ko barke alxuraan. waaye di ko ñaanal bu baax sunu bunt ki Seexul Xadiim Sëriñ Sidi alxuraan yàlla yàggal ko lool te wéral ko. waaye di ko ñaanal bu baax mbokk yi njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ne ñoo fi jóge léegi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di leen ziyaara bu baax sëñ Mouhamadan Mbacké ak sëriñ maam Cheikh Fall moom sëriñ Aziz Modou Moustapha Fall. seen jéego yu ñu sekk ba teew ci jotaay bi yàlla nay faju aajo képp kuy dégg kaddu gi. waaye mbokk yi di ziyaar bu baax jàmbaar yi sëriñ Babacar Mbacké mu kabaroo gii toog di sëriñ Cheikh Modou Maar. ñu ngi lay ziar di la ñaanal di sàkku ci yow ñaan. ku min jotaay bi xam ni fii sa kër la. waaye di ziar baax mboolem waa daayira bi. ziar bi nag buñ ko joxee jëwriñ sëñ Basiiru mu jotaleel ñu ko ci mbooleem góor yàlla yi ak mbooleem soxna yi, waaye jaaree ko ci sunu xarit di Cheikhul Khadim mii nga xamante ni moo yëkkati sànq kàddu yam solo yi. di ko ñaanal di sàkku ci moom ñaan. ëxlu xasida gi ñu ngi leen ziar kuréel gi bàyyi léegi nga xam ni bi ñuy jàng mbokk yi liñ naan baat bu naqari ak njàng mu naqari mook dàllu yi xat ñoo yem. bu naqaree yow mi ngay déglu day metti sa bopp. waaye bi ñuy jàng léegi rek gis nañ ñoom fi ñu teg jàng bi, waaye li sëñ Tuubaa bëgg ci bu ñuy jàng xasida ñu tege fa waa jotaay bi tegu nañ foofu. kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokku leen bi barakati Seydina Muhammad. waaye ëxlu xasida gi nga xamante ne ñoom lañ jan lool ñu féer ci durus bi, ñoom itam lii ñuy def dara ëpp ko solo ci bis bi. ndax bis bii du bis boo xam ni war nañoo wax kenn déglu. mbokk yi danoo jaay suñuy nelaw ñëw di dundal guddi. dundal guddi nag mbokk yi bu ñu xamoon solo si ak maanaa si képp koo xamante ni yaa ngi ci ginnaaw baas bi te amoo yi te ñu la fa tënk da nga ronu baas bi di teewlu jàngkatu xasida yi, waaye ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñu teewlu ko. ndax àdduna amuñu lu fi ëpp liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. ëxlu xasida gi ñu ngi leen di ziar baax. ziar bi ñu jox ko Sëñ Saliou Diagne mii nga xam ne suñu rakk la, yàgg na lool. jamono ji ñu nekk ci daara Sëñ Basiru Cissé ñun ñii daan def ci kuréel gi ñoo nekkoon ci kuréel gu mag gi ànd koog ñoom Sëñ Bas. moom mii mu féete woon ci tuut tànk yi, waaye ràññeeku woon te lool di ku yàgg bëgg xasida. ñu ngi koy ñaanal bu baax. waaye sëñ Ablaye jëriñ ñu ngi lay ñaanal ci liggéey bii. ko rek daayira bi nag yàlla mu ko jaarale ci sëñ Youssou Gueye mee toog ñu bokk benn wasila. ñu ngi koy ziar ak soxnaam soxna Binta ak mboolem waa kër gi. waaye di ziar suñu baay bii toog sëriñ Basiiru ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax ak suñu mbokk cameraman bi teew. bi ñuy ñëw ànd nañu ëxlu xasida sëñ Moustapha Dieng Muxaddamatul Amda mu ngi nii toog, sëñ Babacar Gueye Bay Jaxate, sëriñ Cheikh Mbaye mi nga xamante ni fajar daa war a dem ci ndogu ya, waaye fonk seen bis bii moo tax mu ñëw dooleel ñu. sëriñ Baye Diop mi nga xamante ni daa tëj atelier am téyeer jamono ñu xam nañ lool ñu ñëw fekk fi suñu mbokkum taalibe bi sëñ Aliou Niass. mbokk yi
waxtaan wi xam naa du gudd ndaxte benn guddi la ñu bugg cee sànni benn xeer waaye jam ci ay picc yu bari xeer bi ñuy sànni nag mooy waxtaanee sëñ Touba ak Cheikh Ibra waaye am ay jotaay yoo xamante ni jox nañ leen kàddu ba noppi te nit ku nekk laataa ngaa wax yàlla la moom waaye kat dara tënku la waaye ba nga waxee rek say kàddu moo la tënk waaye jotaay bi ñu ngi leen di seedeel ni daayira bi ñu am kóllëre lañ ndax ak kóllëre moo waral ñun ñu toog fii fas yéene waxtaanee sëñ Touba ak Cheikh Ibra nga xam ni bis bi muy door ñoo ko àndoon keroog bi ma toogee ci télé bi am ci yenn ci plateau ak ci jotaay yu may jàllale sama ngor mayuma ma jiital benn daayira te jiitaluma daayira bi kon su ngeen ma gisee ak bu ngeen ma gisul man ak yéen ñu ngi ànd liggéey bi mbokk yi weer wu màgg lañ nekk di weer wu tedd léegi wax naa ko ni buñ xamee soloy dundal guddi ku nekk fa nga toog soo yoree kurus war ngay zikkar waaye nii ko axlu xasida gi defee ku yor ab téere tàmbalee ko ci alxuraan xasida na nga ko jàng tey teewlu ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ni mbooleem suuf ña ngay jooy waaye mbooleem asamaan ya ña ngay jooy ana Sëñ Tuubaa lu nuy jooy ak ku nuy jooy mu ne gaa yu baax ya nga xamante ni dañuy dundal guddi su ngeen demee ca xasida ko tudd uqal bu kaaw la ala saadaati amwaati Sëñ Tuubaa ma nga naan tabki la araadi alayhim ka samawaati su ngeen demee ca biir ma nga naan baaxoo fudulan bi zikrillaahi xaalixihim fan nawma fii layli baaxoo bil munaajaati tajful madaaji'a fii laylin junoobuhum naasina salma wa layla bil busaaraati fa xay suma barazat layla bi baxjatiha an xat tawallaw ilal mawla bi taaxaati waaye ma ngay wax ci biir naan xadiisu zikru muxnin naafiin samadin laa zikru indin walum naafil maqaalaati mbokk yi ab jullit daa war a tudd ba guddi jot mu jekki-jekki yee boppam jug dundal guddi rawatina buñ bokkee ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul weer wi nag yàlla sunu borom moo ko farataal ci ñun nam ko farataalee ñi nga xamante ni ñooñu jiitu woon waaye mbaa xam ngeen ni mbokk yi bu ñu yàlla joxee weeru koor dañoo nam ma jéggal sunuy bàkkaar waaye bu ñu yàlla joxee weeru koor dañoo nam ma goreel ci ak sawara waaye bu ñu yàlla joxee weeru koor dañoo nam ma tabal aljana yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaxuun weer waa ngi noonu mbokk yi abi urayra nee na jëlee ne ci seyduna muhammad mu wax ni képp koo xamante ni taxawee nga weer wii di weeru koor képp ku woor weer wi man saama ramadaana la wax imaanan waxtisaaban xuufiral lahu la wax maa taqaddama min zanbihi nee na jëlee na ci rasulillahi mu wax ni képp koo xamante ni woor nga weer wi di weeru koor yàlla sunu borom dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj kon ndax xam nañ doyey weer wi waaye weer wi ak Serigne Touba laataa ñoo ñëw ci Seex Ibra mbokk yi weer wi léegi Seexul Xadiim mi ngi koy wax Serigne Amdi Xadi Fall jàmbaar ji ak mbooleen njabootu Seex Ibra su weer wi ñëwee nga gis sama mbokk yi sant Samba ak Cissé ndeysaan buñ ndogu jee Touba danaan koor gi de neex na lool ndogu yi masha Allah waaye ña joxe ndogu yi dañuy miraas seen bopp def ko ci liggéey Serigne Touba Xaadim Rasuul tey bu ngeen demee kër Serigne Amdi Xadi Fall lim def ci ndogu yi waaye noonu la ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin gépp maasee du ko def lépp lu ñu am dañ koy jël def koy xéewal jox ko jaamu yàlla yi ndax jaamu yàlla gi ngeen ci jaamu yàlla yi mooy jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi ndax nag jaam ñi yàlla leen moom
ndax moo ni woon wala xaddi karam naa bani aadama. sëñ Tuubaa ak weer bi dama ne diggante ñaari yaa yi muy yaa xayra day fin ata ak yaasal bu saaraati sëñ Tuubaa daj na fi loo xamante ni mbokk yi metti na tar na waaye tiis na te wét na. weer wi sëñ Tuubaa nee na koor fekk na ma ci baafali sëriñ Tuubaa nee na waxtu seenti weer daa jot nee na fañ ma dugal gis fa jant mbaa weer lu jafe la waaye sëriñ Tuubaa nee na damay ñuruxu di ñuruxu ba ci tund wa nee na ma seenti weer gisuma nee na ma dellu fañ ma dugaloon nee na ma toog ab diir am gan gu ne ma asalaamu aleykum nee na ma fay ko mu ne ma man la weer koor yàlla nee na ma ñëw ni la tey jii lay feeñ sëñ Tuubaa jël xalimaam capp ca daaja naan yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman jairan abadan mukarraman bihira taaxaati wa sadadi. waaye dem na ba ci biir naan ko yow weeru koor yow dong yaa am guddi gii di guddig laylatul xadar yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri zaadil fadli wa raxadi. sëñ Tuubaa loo ñu mën a wax ci weer wi mu ne faasa ay waay tonawu ngeen am ngeen la ngeen bëggoon ñu ne ko ñan mu ne allazina xaafasu ala siyaam yéen ñi nga xamante ni yéenay woor weer wi di weeru koor mu ne sëxrin bihi uhuli xabaabun lil xiyaam mu ne weer la woo xamante ne saa bu ñëwee dañuy ubbi buntu aljana ya waaye sëñ Tuubaa nee ne weer wi saa bu ñëwee dañuy tëj buntu sawara ya abwaabu jannaati nahiimin futtixat lishaa'imiina wa jamiixun fattaxat. kon mbokk yi weeru tar la sëñ Tuubaa ak weeru koor nee na ci gabam wóor naa ba ndogu jot aw ma lu ma xëddee aw ma lu ma dogee sama koor nee na ma xamante ni yàlla ma ko digal damay woor nee na damay woor ba waxtu ndogu jot sëñ Tuubaa nee na damay mujjee waaxu ci ak garab dagg ca xob ya tudd jël ko jël ndox mi dogee ko sama koor buusu ak garambaay bi sëñ Tuubaa sëñ Bay Jaxate ni ko sëñ Tuubaa yaa am jom daa nga mosub ñax waaye ba ngay mosub ñax amuloo lu dul ñax boobale Bamba amut lu mu dëggee korom amut lu mu xëddee mu ne damay jëfal ndigal yàlla. kookee nag moo waxoon ni maay na ma dalub lislaam sof leen ma jóor leen ma waaye danaa ko jaamu. li sëñ Tuubaa daj ci diggam ak yàlla kuy taalibeem waroo bëgg lu dul yàlla. sëñ Tuubaa nee na bixtu muraadi bi muraadillah wa bi masarati rasulillah. sama bëgg-bëgg mooy li yàlla bëgg ak liy bégloo Seydina Muhammad waaye waxaat na feneen ni muraadu xalbiya muraadullahi maha masarati rasulillah. fi mu teg yàlla ci jaamu ko ak kennal ko ku dul moom ekku fa. nañ ber sëñ Tuubaa fonk waxtu juróom moo tax mu julli julleem gii ci géej gii boo dul Baay Faal ñu ne allahu akbar ci jumaa ji te julli woo amoo jom. mbokk yi sa sëriñ bu dee jàmbaar ba fonk waxtu yàlla moo tax mu julli ci géej gii yàlla mi sàkk jaam ñi di dundal tey faat tey maye tey xañe yàlla la digal nga julli bokkoo ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall bu waxtu julli jotee demal nga julli ci. sëñ Tuubaa nee na mbooleem njariñ yi yàllaa ko yor man zanna xayrallaahi ku njort ni ku dul yàlla yux nii dana la jariñ aw yadur wala mu lor la fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. nee na yàllaa fi nekk. sëñ Tuubaa nee na abduru lor
wa naf wala muy njariñ mbokk yi fii kenn mënu fee lor kenn jaam bi da nga war a gëm yàlla soo ko gëmee tamit dëgg ci yow doo tiit doo ragal yàllaa fi ne ad-durru wa nafxu min ar-rahmaani laysa min al-biidaani wa suudaani nit ku ñuul muy nit ku weex kenn mënu laa lor waaye kenn mënu laa jëriñ yow jaam bi yaa ngi koy wax ca Faatiha ba ngay julli iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu waaye boo dexee tuuti nga am keneen koo yaakaar ku dul yàlla kon wedd nga sa bopp mbokk yi nañu góorgóorlu ceeg njub te roy ci maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiin bëgg Cheikh Ibrahima Fall faratal ci ab murid Sëñ Tuubaa moo ne woon bëgg leen Ibrahima Fall la wax ngir li ma bëgg mbaa ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir li ma ko bëgg mbaa ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir bëgg maa bëgg daa toog bis dégg mag ñiy jàngal xuraan ba dugg ca Xujuraat al Ahzaab dégg mag ñi naan yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi mu ne xëy doom wax ji de yàllaa ko waxoon na gaa yi gëm yéen ñi gëm bu leen di yëkkateel seen kàddu mi gën a kawe kàddu Seydina Muhammad mu ne xëy doom bor boo ko dee fay nit di ko fay ba gisatoo ko da nga koy fay ka ko doon waaye dem leen fay ko sëñ Bàmba mooy doon rasulillah yi moo taxaw fii ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraaw indi Ahmadu waaye nee na ba ma déggee yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyuuta nabi illa an yuzana lakum bu leen di tàbbeeti ci keesu yonent bi loolu dana leen wóolu maa ngeen am ci diggal Cheikh Ibrahima Fall xëy rëdd keesi ci njaarim daan ne mayetuñ kenn ngay dugg ci keesu sëriñ bi loolu dana wóolu maa ngi am ci diggal Cheikh Ibrahima Fall moo dooleel sujjóot ak jébbalu ci yoonu murit moo joxe lépp randal àllarba Cheikh Ibrahima Fall zikrul ilaahi la sax yéen doo liggéey joxe ko ci lii laahu ba nu xëy bandil ko Cheikh Ibrahima Fall amaana waaye di ko war ci téere mbaa jamono allahu akbar yàlla noppi na Cheikh Ibrahima Fall basmala laam nga ca taw kii mbaaw nga kenn xamu ko baa ngaa di Cheikh Bamba laam ngaa di làmp ci Ibrahima Fall illa jinaanillahi yàlla mooy karim ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall defal nii ñu màggal may sa biige Kumba Fall Cheikh Ibrahima Fall moo wane siraatal mustaqim illa jinaanillahi bur yàlla mooy karim Cheikh Ibrahima Fall moo tax no xam tarbiya Fall nuy bay dugub ak gerte Fall muy addiya maam Cheikh Ibrahima Fall moo xar sunu xoli def ci liimaan yàlla ko baaxe def ko muy xutbu samaan Cheikh Ibrahima Fall moo tax nu tabbi aljana moo nu xamal nun doomi jaara Poroxaan Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall def leen nii ñu màggal may sa biige Kumba Fall ku ko gëmul ba faatu yawmul qiyaam du tabbi aljanaatu Cheikh Ibrahima Fall sant la wa abada te sant Cheikh Bamba Muhammada yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ yaay fal di falle ku la neex jar naa kañ moo gis la buur laqat ca lawxul maxfuus ak lawxul maxnuun yow faltaloo noos yow mi fanaan mulku ba te malakoot fajal sunuy aajo faal yaay boroomi mbóot yaa jëkk fi sëñ Bamba njëkk murid yi waa jël ak jëkk yàqu yaa moom ruuyi Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Bamba bu doon rasulillahi sasnada yaay Babacar Sadiq Rafiq Ahmada bu dul ko nag yow nu torox ci dunya jéeg danu xam yàlla ba daw yu bon ya waaw kay Cheikh Ibrahima Fall lay waxtaane léegi nag sama addee ji laa bëgg mu bari lool ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall daana wax naan weeru koor la samay maqaama di gën a bari ay maqaamaam daa bari lool ndax Cheikh Ibrahima Fall bu dul ko nag moom Sëñ Tuubaa kenn du ko xam bu dul ko nag moom kenn du xam Sëñ Tuubaa képp ku jariñu ci Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall moo tax sama addiya ji nag laa bëgg mu bari lool bu nuy joxe ngay xool bu nuy fay da ngay xool
addiyey maam Cheikh Ibrahima Fall lay laaj ku yaakaar ne dama laa bàyyi yow laa njëkke addiyey maam Cheikh Ibrahima Fall na bari lool te bari lool te bar barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku ci feeñ nag dootoo nëbb man moom Cheikh Ibrahima Fall rek ka ma ñor bu ëllëgee lépp lu Cheikh Ibrahima Fall amut man soxlawuma man lu Cheikh Ibrahima Fall amut bu ëllëgee soxlawuma ko Cheikh Ibrahima Fall dong laa gëwma ku dul Cheikh Ibrahima Fall gëwma la ku dul Cheikh Ibrahima Fall yaakaaruma la ku dul Cheikh Ibrahima Fall bëgguma sa dara Cheikh Ibrahima Fall man moo may jox dépasse te du añ si loolu moom na leer ñépp Cheikh Ibrahima Fall dong la nu gëm ñépp lañ bëgg nag ñu ñëw feeñ ci addee ji ñu jox ko sëñ Mouride Mbaye mi Cheikh Ibrahima Fall lay wax Cheikh Ibrahima Fall moo wane sëñ Touba li doon jaay Cheikh Ibrahima Fall moo ko jënd bu leen ko fàtte Cheikh Ibrahima Fall moo jënd li doon jaay Cheikh Ibrahima Fall mooy lépp képp ku ci feeñ nag dootoo nëbb addiyee Cheikh Ibrahima Fall lay laajte na ma ñëpp jox addiyee Cheikh Ibrahima Fall képp ku ma jox addiyee Cheikh Ibrahima Fall yàlla na la Cheikh Ibrahima Fall taxaw yàlla na la Cheikh Ibrahima Fall am sa bëgg yépp yàlla na ko Cheikh Ibrahima Fall taxaw Cheikh Ibrahima Fall nag daana wax naan sëñ Touba doom daa gore ndax bu ko neexoon mu yem ci tux fatoog sundiin waaye sëñ Touba addiyee ji laa bëgg mu bari lool ndax sëñ Mouride ki muy waxtaane Cheikh Ibrahima Fall lay wax man moom bi muy wax lépp damaa toog fii waaye bi mu waxee Cheikh Ibrahima Fall laa yëngu man ngaa wax ku ne man ngaa wax lu ne waaye Cheikh Ibrahima Fall moom boo ko waxee moom ndax damaa ñor Cheikh Ibrahima damaa ñor képp ku Cheikh Ibrahima ñor na ñëw jox ma addiyaay Cheikh Ibrahima Fall bàyyiwuma kenn nag barke maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku ci feeñ dootoo nëbb bisimilah sëñ Mouride. jërëjëf sëñ Babacar mbokk yi kookee di Cheikh Ibrahima Fall buñ jariñoo ci Cheikh Mat Bamba grâce à maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiin nag sëñ Muntaxa nee na Baay Fall bu dëggal yaa ma gën a sama bopp kon kan mooy Baay Fall ay waay kii war a gën sëñ Muntaxa kan la taalibe bu nekk Baay Fall bu nekk na jàpp ni kàddu googu yaa ko moom tëddal ba guddi nga déglu wax sëñ Muntaxa gi nga xool ki la sa xol jox yow bu ñëpp meloon yow yoonu murit fu mu jëm Cheikh Ibrahima Fall laa wax lépp a ma jag lépp Cheikh Ibrahima Fall ñépp a ma jag ku ngeen fii gis du jëf lu jag du wax lu jag bu leen ko boole ci Cheikh Ibrahima Fall mu jaay léppam jëndee ko ak taalibe Alaaji Fallu Mbàkke borom di nekk si am daan na wax naan Baay Cheikh Abdou Karim daan na wax naan ak muñ suuf lañ ciy roy waaye ak taalibe kenn képp lañ ciy roy muy maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiin sëñ Tuubaa waxoon na Cheikh Ahmadou Diaw Paxa Ahmadou Diaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko Ibrahima Fall sànni naa ko foo xamante ni su fa xaawee ko woon dem suuf ba bis penc du laal suuf waaye Serigne Touba Cheikh Saliou ki defar ndaw ñi dimbali leen ak a bëggoon Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiin sëñ Touba la kenn xamut lu mu doon Moustapha Dieng ndax dama toll ci wàcce ndax li ma wax rek lu ñëpp bokk loo ci am mu doy Moustapha nga baal ma jëlee ma benn micro bi ñu wax xasida ga toll juróomi minute ñu tëjee ko ndax li may wax rek lu ñëpp bokk loo ci am mu doy te micro bii lii di waxukaay ku ci am cër ku nekk da ngay moytandiku ñaan la ñaanal ndax ab jotaay la te itam ku nekk da ci am wàll borom rajo yi nga baal ma joxal ma ko benn micro ñu daal di koy tëjee rek ndeysaan ndax maam Cheikh Anta Sidil Mokhtar mi nga xamante ni sëñ Modou Mar maam Sidixul Mukabbaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan sëñ Tuubaa nag moo di woon Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko bul di bëre Cheikh mbaa xam nga ni koy bëree su ma dugg ca yàlla du ma ko tey sëñ Gaawaan 2 mètres 02 la mesuré maam Cheikh Anta surtout buur la bergal ma fente ñang la maamam tudd
Ibrahima Awa Ñang maam maaram moo meññ soxna Anta Njaay mu meññ sëñ gaawaan waaye yoonu murit képp laa wax mbaa xam ngeen ne soxna Anta Njaay moo defar yoon wi yéen jigéen ñi képp kuy soxna na nga dem jàng ji kan mooy soxna Anta Njaay ndax nga jiitu ci biir kër di liggéey ba bis jot nga ni sa borom kër sëñ Mbàkke Moor mu ne la Mbàkke nga ne ko damaa bëggoon a jëli maam Jaara man ak moom ñu ñëw ànd liggéey ci kër gi kooku nag mbokk yi moo defar yoonu murit kooku de wute nag jigéen ñi nga xamante ne léegi dañ naan damay dugg rek tëj buntu bi damaa bëggoon a jëli maam Jaara la wax man ak moom daan ñëw liggéey ci biir kër gi soxna Anta Njaay Mbàkke jërëjëf murit yaa baax jërëjëf soxna Binta borom Daaru Salaam ak Gaawaan sëñ Tuubaa moo ne woon yàlla defal ma diggante Tuubaa ak Daaru Salaam na mel ni Makka ak Madina amin bi daari fata Tuubaa li maskani xii Daaru Salaam bii nga maa bil Makka wal Madina waaye sëñ Tuubaa ne woon na murit bu faatu ban denc la Daaru Salaam donte ab kéefar nga àjjana nga jëm wa man dafinoo fii ardi daari salaami daxala jannata walaw kaana kaafiran Cheikh Anta Sidil Mokhtar moo tax waykat ba ni ko yaa njëkk a fob say mbir ca seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa nduroowuloo ak kenn yoonu murit sempe nga seeni raaya saw des la ni giroo ba xam xidaaya yaa ndimbal la réew mi ci at mu bekkoor yaa daa lebal baa doole yi ngi fii buur jirim yi ak miskin yi ak ñiy baayo waaju ñëw nga waayo ñu jàpp ko am ku naan ndokk maam Cheikh Anta génn ñu ne ndeysaan lu tax ñu naan ndokk Baye Moussa Ka ni amaana kuy ndokki wa tax baaram ba te xamul ni maam Cheikh Anta moo canal ndayam baayam ba Cheikh Sidi Mokhtar waaye Moustapha Dieng xasida gi muy waaj a yëkkati keroog bi sëñ Touba nekkee ci néeg bu xat ba ca Gabon sëñ Modou Lo Dagana taalibe yi ne roy pas-pas sëñ Modou Lo Dagana un an la war sëñ Touba at bàyyi waa këram bàyyi njabootam gépp ginnaaw ni su ma gisul sëñ Touba du ma dëppaat ndax jàmm ji imaam moom moo ma ko may Baye Moussa Ka nee na ku weddi laa jël Cheikh Modou Lo moom Dagana bam laataa gisee ak Serigne Bamba sori na xëyee na kooku guy bisub talaata namm ca géej ba ñaan xatmaata ba weer wa dellu see ca déwén ca bis ba la seeru Bamba ngir pas-pas ba mu jaari Banjul jaari wàllu Sigicoor jaari Karaban woy Séeju joolaaye di buur jaxala Mandinke la romb jëm gaaw romb sindir liyok fanaan faab gaaw xëyee fa sar liyok ba jàlli biri bi laaj Serigne Touba weesu arab yi dox mën a roya jaali Grand Rayon wàcc Grand Popo fanaan kër Léo xëyee bulam ma romb kap dimbal ma di seen buruta bukk te naan ko lambal ma mu xëyee fa jëm Cameroun ñoom kuru maana atti mi neeku kur booy ñu neeyu maana mu dem Bata dem Douala laajte doomi astawaalo Porte Nouveau Cité Nouveau Cité Koma romb na leen bu yàgg gaa yëpp naan Koma keroog la laaj Cheikh Bamba nam sa kayita ñu naan ko wéy na ko nga naa le siita waaye ba mu ñëwee ci néeg bi Moustapha lam yabdu misal Mustafa Muhammadi sëñ Modou Lo daa ñëw ci néeg bi naan asalaamaaleykum waaye taxul sëñ Touba fekk keroog siran wa jaaran fil baraya samadi mu ngi ne asalaamaaleykum sëñ Touba toog na lu yàgg déggul baatu olof lam yabdu misal Mustafa Muhammadi ñu tëj ko ci néeg bu xam lool métti lool mu wét fa lool kër Serigne Touba siran wa jaaran fil baraya samadi sëñ Touba nuyu sëñ Modou Lo nuyu ko keroog fayul keroog lam yabdu misal Mustafa Muhammadi mu ne sama waa ji nekk fii nag kenn képp la bëgg muy Seydina Muhammad siran wa jaaran fil baraya samadi keroog daa daaj xasida gi nga wax muy lam yabdu mislul Mustafa lam yabdu misal Mustafa Muhammadi waa léegi ku sopp rasulillahi defal ni ñu màggal borom bari lool ba waay siran wa jaaran fil baraya samadi 124 000 prophètes la yàlla sàkk waaye Seydina Muhammad moo leen gën na ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad lam yabdu misal Mustafa Muhammadi waaye 313 tegal Seydina Muhammad du seen borom siran wa jaaran fil baraya samadi 25 yi tegal Seydina Muhammad moo leen gën lam yabdu misal Mustafa Muhammadi ulul asmi tegal juróom lañu waaye Seydina Muhammad moo leen gën siran wa jaaran fil baraya
samadi Baye Serigne Fallou Mbacké moo bind xasida gi di tagg Seydina Muhammad lam yabdu misal Mustafa Muhammadi waaye Baye Serigne Saliou Mbacké moo bind xasida gi di tagg Njool Makka siran wa jaaran fil baraya samadi waaye Serigne Cheikh Ibrahima Fall mooy tagg soppeem ba Seydina lam Muhammad yabdu misal Mustafa Muhammadi waaye Baye Serigne Moutalla mooy tagg soppeem ba Seydina Muhammad sirran wa jaaran fil baraya samadi Moustapha da nga koy benn ma wax la Sëñ Tuubaa lu wax Njool Makka lam yabdu misal Mustafa Muhammadi nee na lam yabdu la wax Moustapha ñu ne ko kan mu ne mislul Moustapha ku mel ni Seydina Muhammad sirran wa jaaran fil baraya samadi nee na moo xam ci lu nëbb wala ci lu feeñ ku mel ni Njool Makka du ñëwaat fii madalana al islam wal kufra ma nee na madalana al islam moo ñu indi l'islam wal kufra maxa moo tax ba nekku ñooy yëfër wa bin nasiqati li kulli samaha yàllaa ko wootaloo waaye ñëpp jot nañ ci message bi kenn dina dégguma ko yaquudu bil zahiri wal batili man nee na Njool Makka da lay womat ci zahir ak baatin jëmale fan ataaxoo lillah ata'u lillahi fi kulli zaman ku topp Seydina Muhammad da lay womat di la womat ba yóbbu la ci yàlla sunu borom xidmato aninu yo Moustapha waxaatal baat bi xidmatuhu xidmato aninu yo bi waaye waxaatal baat bi xidmatuhu ku bëgg Serigne Touba yëkkati say baaraam ca kaw ñëw màggal xasida gi xidmatu aninu yo bi asaba Sëñ Touba nee na liggéeyal gii ma koy liggéeyal moo tax man Sëñ Touba aw ma benn ayib wal istiqamatan wa safan wa ba waaye nee na looloo ma may istiqaama moo ma ñoddil ak sell li baana kawnul Mustafa raisa nee na bir na nekkug rasulillahi ci kaw mbooleem sang ya li kulli man qad fudilo rosa loo baax noppalul te xamante ne Seydina Muhammad wala féete kaw qul qadamaahu fawqa kulli raqaba mu ne xul xaddamaawu jël na ndékki tànkam teg ko ci kaw mbooleem gaa yu baax ya mustaxaaral xurra kulla man xaba ba tax na gaa yu baax yëpp Muhammad rasulillahi moo leen féete kaw muhammadun misaaloo lam yaati nee na kii ma lay wax am jëmam dootul amaat fii maama daawa abadan fii maama wa abadan la waaye nee na sabata anna rabbana lam yuridi sabata anna rabbana lam yuridi nee na yàlla nee na dootuma wàcce mukk ku mel ni Seydina Muhammad mislan la woo fa misloo la yuridi waaye loo siyaadatu lool baraa loo siyaadatu lool baraa waaye yow ma alastu walada saba yawma alastu walada saba huwa nabiyu huwa nabiyu dañ koo solo wa rasulu di ko wooteel wal xalil mooy xaritub yàlla wal habibu mooy soppe ba wal imaamu mooy njiit la wa dalil mooy tegtalukaay ba barraawal badiyu lu dul ab taar min xayri jamaa yàlla musal la ci Njool Makka wasaanool lu dul lu baax quduusu an xayri yàlla jamaa musal la ci Seydina Muhammad kawnu nabiyal sëñ Muntaxa ana ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad Yàlla yëkkati fi say yàgg baaraam ca kaw ñu màggal Mustafa Sëriñ Muntaxa yàlla fi kawnu yàgg nabiyal Muntaxa Muhammad rabul wara moo ko def mooy xayral wara xayral wara al muxtaar inda samadi wasixtu bi rabbil arsi wasixtu bi rabbil arsi zil juudi wal afi maa al Moustapha ñëwal ma al Mustafa wallahu li muxlidun sëñ safi Tuubaa ni la xasida gi ba ma jëlee sama xalima di ko bind keroog ayaa xaadimal muxtaar nee na gaa yi baaxee ñoo ne ma ayaa xaadimal muxtaar yi yow tàggatu Seydina Muhammad bi ku fi gën a bëgg Cheikh Ibra Fall defal ne ñu màggal maam yi Serigne Modou Aminta Fall maamu Baye Assis Modou Moustapha Fall ayaa xaadimal muxtaar ayaa xaadimal muxtaar yi yow mi di liggéeyal Njool Makka la wax laa tan fa sax boo ndax da ngay fàtte saxaaba yi faman yansaw fal mat'u matqul muqattaw nee na ma jël sama xalima jàkkaarloog Ababacar Aboubacar Siddiq Abubakar Siddiq suusin wal wafa rafiqu nabil Mustafa rafiqu nabil Mustafa al xaara an nee na Omar li ma way mu ne ko Abu
حفص أبو الفاروق حفص الفاروق سروى نادر بيختز دين المصطفى بيعتز دين المصطفى إذ يساسيو أفي السغب من دعم أفي سبب من دامنا فانس له الغيار النور ثم النور لو نور ثم نور نعم المبوي أبو سبتي المختاري أبو سبتي المختار وهو ابن عمه وهو ابن عمي علي علي على فقيرة على فقير نعم المجرب نعم المجرب السغب رسول الله رسول الله السغب رسول الله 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 ku gëm ne Seydina Muhammad moo la gën jugal taxaw ca kaw ñoo màggal Seydina Muhammad kooku nag mooy nabiyun nabiyun rasulun rasulun xayru abdin xayru abdin wa sayyidun wa sayyidun xalilun xalilun xabibun xabibun mislahu laysa yu'lin way najiyun najiyun xaribun xaribun Zakirun. zakirun وهو ساكر. وهو ساكر جواد. جواد كريم. كريم بالمكارم يحسن mooy naqi نقي taqi تقي صالح. صالح ku sopp Serigne ku Saliou bëgg Serigne Saliou Mbacké jugal taxaw ca kaw ñu màggal borom jannatul maxwa نقي تقي صالح وهو مصلح بصير لمن لله بصير لمن لله بالحق يحسن نبي نبي حبيب نجيب ذو خير ذو خيال مهذب مهذب نصير نصير لمن بالكفر لمن بالكفر والشرك والشرك يعلن نجيب دفني ماغل سيدنا محمد jërëjëf Moustapha Cheikh Ibrahima Fall lab sant la war na abada te sant Seyxuna Bamba ak Muhammada Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima ëllëg la mbir yëpp di leer gaa yëpp xam la ci lu wér waaju la weddi xam ni yàlla buur la Cheikh Ibrahima Cheikh Ibra Fall lamp ñun yoonu murit yaa tax ñu tabbi aljanaatu Cheikh Ibrahima ndax yaa ñu xamal doomi Maam Jaara Poroxaan Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall maami Sëriñ Amdi Xadi Fall kookay maam Cheikh Ibrahima Fall sant la war na abada te sant Seyxuna Bamba ak Muhammada Cheikh Ibra Fall budul ko nag yow du lu gëm Seyxuna Bamba ci lu wér doonay Rasulullah yi may yonen ba Cheikh Ibra Fall budul ko nag yow ñu torox ci dunya wallahi ngir du nu xam yàlla ba daw yu bon yaa Cheikh Ibra Fall yaa am nga maqaamaatu rijaalullahi wala nga seen ngëneel yëyit da laay Cheikh Ibra Fall aw nga fu kenn awul ci dunya moo tax nga am lu kenn amul ca mbar yaa Cheikh Ibra Fall budul ko nag yow du nu gëm Seyxuna Bamba doonay Rasulullah may yonen ba jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Moustapha mbokk yi sëñ Ablaye ñu ngi lay ziar bu baax di ziar mboolem waa Touba yëmbal ni ma ko waxee léegi rek wallaay boo joxee sa kàddu ci barab yu bari te bis bi nekk guddi daa gaaw te bisug barkeelu la bisug barkeelu nag daanaka luñ la ci jox rek lu mu gën a gàtt nga gën a dimbali ki yor programme bi ndax fii ba fajar ñun ñëpp li ñuy wax génnu sëriñ bi kon ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax di la ñaanal ci liggéey bii nga jiite yaag sëriñ Basiiru yàlla defal nañ ci ndam barke alxuraan waaye mbooloo mi nga àndal nga ànd ak ñoom ba boo liggéey yombal xiyaam nga jiital mbooloo mi góor yàlla yi soxna yëpp teew ci kanam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin ñu ngi leen koy ñaanal Cheikhul Khadim di la ñaanal di sàkku ci yow ñaan